mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ji mbokki taalibe yi boo leen gisee suñu taxawaay bi xam ne li daan xew rek moo xew muy bisab Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Khadim Diagne ñu gën koo xam ci alalu Serigne Saliou moo koy def waaye moom jël jëmmam jëpp ba muy ndaw lan ko jébbal Serigne Saliou ndawal Serigne Saliou nii rek la mën a mel waaye bis bi boobaag léegi ku ñëw ci suba ba tey ak lu jiitu bis bi boobaag léegi xam ne Serigne Saliou ñëw na te yónneewut ci luñ xam ku ne xam ne ñu ngi nii ci wàllu añi te boobaag léegi te lenn génnu ci Serigne Saliou nag ndax sëñ Khadim Serigne Saliou lay waaje moom lay wàllee moom boo bëggee lu ko neex tuddal sëñ Saliou ñëpp baax nañ waaye Serigne Saliou mbër nag lay jàggiruwul moom Serigne Saliou lay waaje moo ko yor ci loxol boppam ci lu xam waaye am cër ci sëñ Saliou mënta sa sol nga jëm sa jëmb ji di bës Serigne Saliou loolu Serigne bi may na la ko ci boppam kon yeneen ci des di la ko wax ci yow loolu yooyu dafa ëpp waaye ci des di la ko wax tamit daa mel ni waaye cër bi nga am ci sëñ Saliou doy na sëkk kon bis bii sëñ Abdou Diagne mi nga xam ne mooy sa kilifa yëkkati leen jox la Serigne Saliou yaa ngi dégg mooy sa baay mooy sa xalifa baay moom mooy sax nag mooy sa baay waaye muy jàmbaar lool di ñaanal suñu bàjjan bu baax bi sama borom guddale fanam mooy sa waajur soxna Fat Diop loo man mooma noo ngi koy ñaanal sama borom guddale fa fanam lool ak mboolem famille bépp nag waaw ñëpp ñu ngi ci waañu dëkkandoo yeeg wóolare yeeg ñëpp ñu ngi ci waañu kon daal ñoo ngi ñaan ak mboolem famille njaañee beeg dëkkandoo yëpp jarbaat yeeg nijaay yeeg yëpp doom ji tubarkalla noo ngi ñaan daal sama boom guddee aw fanam sëñ Khadim nga yàgg a def bis bi lool nga yàgg koo def lool ci barkeb Serigne Saliou Mbacke bég nan bu baax a baax a baax ca suba ba tey fii mbooloo mi ku nekk fii ñëw ku ne dana fi ñëw tamit ku nekk fii ñëw ba ku nekk fii ñëw boobu sëñ Khadim Mbacke xasaayit mi nga xam ne ku la xam-xam la ak moom mi ngi ci biir loolu te ab tegtal la nag doy na sax waaw sëñ Alaaji bu sa malaaka moom it mu baax mi xam ne sëñ Saliou ko defal lépp mu doy loo def la doomi boppam def la doomi xolam moom tubarkalla nga jël bis bi nag tëri la ko daayira soxna maam Fat Jaxate bi nga xam ne moom bis moom da nga ne ba ilaa yu mi din moom rek nga koy dara jaale loolu cër la ngor la jom la kon loolu doy na tubarkalla noo ngi ñaan sa boom guddal saw fan ñoom daal ñi ngi xewlu buñ xewloo def yi ñu waa def yëpp rek jawale ca baas ba nañ ñëpp jox ñi ngi jox ñëpp rendez-vous ca baas ba incha allah jërëjëf waaw auzu billaahi mina seytaan rajim di sant yàlla dellu di sant yàlla di julli ci yonent bi sangu-sangu ñu di sant sëñ Saliou Mbacke di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu ko teewale yàlla mi nga xam ne moo ñu ko teewale ay at ñu di ko def am ci yéene lool nag di sant sëñ Saliou Mbacke ñu ngi kàttanal boobaak léegi nag biñ ko tàmbalee ba tey amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ndax luñ ci def ren rek bu at mi delsee ñu def ci lu koy suñu njot di sant suñu rakk jee suñu Khadim Diagne mi nga xam ne at mu jot lu mu def sëñ Saliou xeeb na ko ñu di ko jàppale doon ay magam di sant suñu dëkkandoo yi nga xam ne bu ñu jógee ñu jóg ñoo yëkkateendoo di daaneendoo di sant sëñ Khadim Mbacke xasida mi nga xam ne moo ñu jiite te yàqut dara ci bis bëgg sëñ Khadim Diagne mii di sant suñu mag ji bu baax ji ca Italie sëñ Abdou Diagne mooy suñu baay mooy suñu mag ñu ngi koy sant moom lañ dara jaale bis bi di sant yàlla rek di ñaan yàlla at mu jot ñu gën koo man barke sëñ Fallou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen waa mbooloo bi maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant yëpp di bëggee ñëpp ndax sëñ Saliou ñun ñooy wàllu sëñ Saliou ñun ñooy alali sëñ Saliou ñun waa kër Khadim Diagne ànd ak Khadim Diagne waañ mi nag dara manqué ci lépp a ci nekk lu bëgg luy teral gan rek ak lu koy sagar rek ñu ngi ci biir ndax Khadim daa bëgg ñëpp ñu bëgg ko bëgg sëñ Saliou di waa kër sëñ Saliou ñun ñuy waa kër sëñ Saliou kon mën nañu ànd kon nag yàlla yonent bi sëñ Saliou jàppale ba bis bii ñu koy def ay bis ca bis bu dikk dàq ndax dara manqué fi yëpp a ngi nii lépp luy teral gan ak lu koy sagar rek ak lu bëgg sëñ Saliou rek ñëpp a ngi fi nag mbooloo ñëpp a ngi fi ñëpp bëgg sëñ Saliou di ko damoo waaw suba te ñoo ngi jàpp ci waañu moom wax dëgg yàlla parce que ni ko jàpp nag ba fii ak suba nag dañ na guddi timis lay tas waaye guddi lañ jëm ba suba ndax ñun waa kër sëñ Saliou moom tànk kanam la ñu am waaye duñu am yooyu ginnaaw waaw
هسياني عسى حسني لكن رجوت إلهي أن يعافيني خدا لقولي لا بأسا بخوافني أستغفر الله غفرانا يؤمنني من المقافات يوم السل والندم قد بان لي أن ما كنت أكتمه من المهاسي فرب الله يغلمه فقلت سا توبة مما أقدمه أستغفر الله مما لست أعلمه وما علمت وما حرفت بالحلم تنام عيني وقلبي كل أزمنة وهمتي للمهال خير مركنة حتى سنوبي ونومي خفافت سنتي أستغفر الله من نومي ومن سنتي ويخستي وبما اسم مقتسمي يومي يخوفني من أجي خلالته وهبلة الخبل من أسباب سلالته خدا لسا قلت أوابا لملته أستغفر الله من يومي وليلته ومن خدي قبل أن يبدو من الحدم خلفت ما أمر المولى لدن سقري مكسر الله حتى سر ساكبري فأنا أن قلت أوابا لسي البصر أستغفر الله مما كان في سقري من الخلاف لحسر سيب والحرم نفسي إلى الخير دون الخير داغية كهانا حين تحصي الله داغية فقلت مخسيا لرمان خاسية أستغفر الله ما حبت يمانية وساعات صوم في ساعات ولكم أتلت من دخ في إيمان هنا العملا حتى أسعت بها يا غزرة العملا فقلت مستغفر رب سماء على أستغفر الله ما صار الحجيج إلى معلم صرفت في العل والحرم أسألت فادي لخير الله ربي ما قد كنت أكسب في تاهاتي ندما ألا أقول سريعا تائبا وكما أستغفر الله ما لا صباح وما تقنت الطير في الأغصان بالنغم قد قام إبليس سليخ ويسد ما من المهال أروم الدهر متصما لكن ألوس بربي خائلا ندما أستغفر الله تعداد الحروف وما في سكر من آيات طلع ومن حكم قد كنت أخفو سبيل أسكي الحسما لكن به خبلة الكسلان وصاما فقلت كي يولي المولى لي الكرما أستغفر الله تعداد الحواي وما في الأفق من ألم والأرض من ألمي إني لئيم وربي أكرم القلما لولاه لم يولني سبحانه النعما إني لئيم وربي أكرم الكرما لولاه لم يولني سبحانه النعما ألا أقول للهم تائبا وكما أستغفر الله تعداد النبات وما في البحر من نعمة والبحر من نعمه لقد حسنت وربي أرحم رحما لولاه لم يغفر الأسام والأمما على أتوب ليغزي خائلا صدما أستغفر الله تعداد الرياح وما تجري عليهم من أوقات والقسم فريت مسكنت أخفو صالح السلفي وسرت ساترحة اسكنت سادنا في ألا أتوب للدخ في اليوم من أصفي أستغفر الله تعداد الكواكب في داج الحياب من باد ومقتسم زهري ريان وأنفي قدوا ورما والبطل مبتليل دهرا وأنهما هلا توب من الآفات مغتنما أستغفر الله تعداد الرمار وما ينهل في عالم الدنيا من الديم يا ليتني كنت مدواها الجليل فتن ولم يكن كالكلي إلى الخطام ركن ولا أمل الحوا فاليوم قلت عين أستغفر الله تعداد الخواتر من جارما شيخ إبراهيم فال فال بايبل المريدين بسم الله الرحمن الرحيم فتفيني يكتب كلمة لا إله إلا الله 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 فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله jërëjëf borom Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall naa dugg ci yoonu géej gi ni ko sëñ Xaadim bëgg rek te ñaan yàlla bis bi muy gën di yokk rek jëm kaw ci barke Xaadimul Mustafa kon ma ne xayrul Xaadim bàyyu barak Basiiru maami danak seex góor googu moo tubloo Jolof moo gàggante gànnaar pëli ni ko gongu tukulóori ni ko mojji
naari ni ko maalum séeréeri ni ko afaaxa bambari ni ko ëkkañi mu tudd Mouhamadou sant Mbàkke dëkk Touba borom dëkk bu mag bi dongo bu mag bi jumaa ju rëy ji jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina bisub talaata la fanaanoon Mayamba ba labbe yi naan ko yow mi yaa di Seexu Bamba Seex Bamba julli fa ñaari rakka jaayante fa xeer waraa njool Makka mu ne bayaxtuhoo fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa awli fajara ñu fab ko yóbbu ko dunub Mayamba mook sambalaw ba njaay si booru Bamba àll bu lëndëm tudd Île de Bouriki bëri xëyam lool juma yaa ngi turk foofe la tooyee wax du yuuxu ak di xaacu waaye léegi français surtout ay saak Sadio ñu sànni leen ca dëj wa tudd wiir samba di weer wéri sëriñ bay sa fu weer Cheikh Bamba julli fa ñaari rakka ñaan fa riddan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jàmmante naag waa ahlul badar ñuy saafante ñëpp rek dafi gawar nee na keroog ànd nañu ak Jibril moo te kaw xëy sooma tey jëmbeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom grade yi moo ko tikk ba mu sëlmalee mu ne sàmbaloo bi gëmmal xar baax yi ak xërëm yi dan lay jommal si tudd ñu dellu si mu naan ko xoolal xar baax man xërëm bu leen ma feeñal ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor bisub dibéer ja ñu jàll romb wiir ñu boole leen ñoom ñaar te digg bël ba ñu ni fa cundum fàtte du ko dun ba keroog li seen xërëm ya ser di yuuxu jinne yi boo ko xaacu Seex Bambaay seexu bisub keroog la Seex Bamba xut bu géej ga naan ko yaa bahru waahid laatu salis géej ngir ñoom dañuy wax ak la yàlla sàkk jàngal wa in min say inte bul teg kun saa attirabin musbidan bul duusul ragal du dul ragal yàlla rek mi tax ngay buusu wasxat bi ëmni ab doo xat sabba sëriñ bu dul man mosu fee jaamu rabba ñi nga fi daalabal dañu mooy yàlla man mosuma mooy yàlla seetali la kenn mosu fee ñëw ngir liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mosu fee julli fajar mbaa muy safa wiitar damay toppal ndigal te bañ a far xërëm yii bul topp ndugal keroog ni géej ga fer ba tey du baawaan labba yi naan ko Bamba yow mi yaa di ndaanam keroog ni jinne ya newoon Mayamba jébbalu ànd ak Bamba delloo Samba biee taxa la xala si na aslamoo mbin ji ni asri doone man lam yes li moo muy jojo yoro nabba ayoog dongoom ya kàkk na ko këllëre ko morom ak naa xal loolu tampiir ñi lay fi daa siyaare Bamba wiir Seex Bamba am juróomi at Mayamba kenn waxatu Samba ki Demba wala Bamba foofee la sambalaw ba yow mu xëy daa Seex Bamba ànd ki jinne mu waxi daa ñu ne ko yow yaay imaamu awliyaa yi wa xutbu aktaabin li lesfiyaa yi wa xaadimun li xayril anbiyaa yi wa anta waarisun li si liwaay kor la Seex Bamba fanaan banaanam déetu ko naa kiri du rëx Qur'aana ba mu xëy di way la xuus ca bal ba romba foofu bu ma sànni noonu ya bal ba mu ne man sànna nii xayra xadimil Mustafa fa inni ni axdimoo bi Mustafa man yul xi nii fil bahri raw ma xurbati fa saadi nii mi ne lillaahi xurbati keroog la pa bu mag ba daal di kab la borom tigoon ko sëriñ bi mag la de boo ko wut ak sëriñ si ngeen daa sànki mboolem rijaali moo ci gën dem pànk Seex Bamba ni leen man du ma ñi ngeen daa sànki wallahi ab dërëm du wecc ab tànk waxii la rabb rujulun ka alfi wa rabbal fin xiimatin ko ufi ñu wala labbe ya faram ngir jaaxle ñu ñëw ni delloo leen ko wala dootu leen baaxle leeram gi wër na géej gi dem na penku dem na sowu ànd naa ko yi fenku leeram gi sar na asamaan ba jëbbaroot sar na ci suuf dammi na mul ko ak malakoot nuurul jalaali jox na koy jalaala nuurul jamaali wal na koy jamaala wa nooru daf fin yet fa maroma wa nooru jël bi njalla bol marxoma keroog la labbe yi di war seen paa bi naa leen ma rabbu bii mooy borom wilaaya keroog la fooree labbe yëpp booloo jànqaat seen xërëm ya di ko ñaan di ko móolu ñii di ko yëkkati ñii di ko xabal ñii di ko nattu ñii di ko mépp ay nganaay ñii di mattu bisub keroog dañ ko bamax ca yeer ma dal di koy suul ni gaa yi Ibrahima dal di koy marmara di ree ak di saaga ba ñu dolli see ñu fekk daam xunaaka quartier booloo wër ko daal di julli gaa yi bi war ko leere jëli keroog la woy yaa noor kaw nii barda way indi ni us nii farsaara farda Seex Bamba jàll réew ma wéy ba galwaa keroog la tàggoo ki na toog ki balwaa saqa ala seytaani inda galwaa kaw ni xadima man ka faanil balwaa jaaraama borom Touba jërëjëf sëñ Touba jërëjëf borom Touba yal na yàlla dolli jàmm yàlla wajatuma qad sarafa li xayrina iblisa wa huwa sarafa lil musawa wajatuma qad sarafa li xayrina iblisa wa huwa sarafa adamtu baatilan bi aqi fasaq wali ilaahi kaasa saqidaq malatu bi maliki kulliyati alila kamari waniyati radatu billahi wa bi rasuli
خالفوا الحق والانتصولي براني إله من سرك ومن كل نفاق وسعادة دمين براني من عيب نصيب النبي صلى عليه بسلام مطنب الأكرم طبيعا يدوم بأنني خل وهيب وقديم لو خطابي وما لك ولسوانا وجه الخدارا الذي طلب كوني القديم له سلام البرية القديم لمن له كلية العبادة حمدي ومن خالفني أبدا ملك الذي ليس له المباين لي خادم خاب حني المباين ناجاني العليم والخبير وجعلني الواسع والكبير فاني جميل نعم النافع اني الملك والرافع صام كاري لمن خبير مدرتي من يقول من ملكني الملك والملك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وصوابا وجزاء والوعد لي في رمضان النجزاء علي تسليم كريم الحمدا فرعت الخلق والنسيت يبت وبمكارين خيري صعبت يسر خير العالمين قلمي علي تسليم مسيد العالمين للمصطفى وجهت مالي قادا نفعا بلا مقدرة فالقادا والنبي وسجاه بما سمع ولو جاء محمد صلى عليه في الآل وصحبه وموالاه ما بياني وما أمرادي وبرداة القاد لأخرادي نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيبي ربيا قتل كليتي في العالمين وسري ولي قاد ولني رفعت خدمتي إلى الوسيلة
صلى عليه من أرى توديعا رفعت خدمتي إلى الماء سند ولسوانا سعى كل من فند هو النبي ورسول والخليل وهو العبيب ويكسر الخليل تسليم باخ لا يزال سمدا على النبي ورسول أحمد أبوها سلام إلى كريم سمدي على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبوها سلام الكريم سمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يقتدر ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فتر فوق سومي جئت بسر الخسيد ساكرا لك بي وقبل الخطاب لك سن الخسيدتي دي سكورا ولم تسل يا مالكي سكورا أكرمتني إكرام مما سافها وكل ما أردت منك الفعل آتيتني يا ربي من لدنك سكرك من بردينك بارك لي يا ربي في قلوبي وقيل وجدت بالمعروف مرتني بكونك كريما ما قادر تبصير وتكريما أعطيتني من خلبا ساكلما مدعني بالموت سلما كاباني من مالوك فناد بما لخير ساعة كل من جاد أكرمني بقل الله أحد ربي ولم يكن كفوا أحد ناجاني الله مكرم سمد تناجيا بي كراني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم ودري بخير الديوان السلام أسأل كونتي خسيدا قارئة العادة ومفيدا يا خير مسلم بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم والتقبل أحسن الكلام من على قارئ الروب بما يفوق سنم ومعروف لناس من بقلد ربا يا من كباه صخور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا أيوة يا كريم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مسلسلا مسلما على مساسي خلا ناجاك عبدك القديم مسلسلا مسلما على مساسي خلا شيخ سالم بك شيخ سالم بك شيخ سالم بك دني تجوب الجاري يخلو بلا خلماي داري سخنا بجاي
Saliou ñibbi na Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké magani ala ngeen Cheikh si xanaa jami ngeen yow alxuraan waajalamin Cheikh Saliou ñibbi na Cheikh Saliou Mbacké demam gi daal daa di si ñun Serigne Saliou ay Mbacké wa max li tax mu di si ñun Serigne Saliou Mbacké dara ba ko mu des si ñun ñoom ngaram baamalal ana soppa yi Serigne Saliou Mbacké bu ko defee nu ami doom yëkkati leen indi fi moom mu defar baay defari doom deme betoon ak yeggul Serigne Saliou Mbacké naa la mi tax na ñëpp gëm yàgg fi ak wéru caram ba mu tàmbalee ñu gën a gëm Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou ba mu tàmbalee ñu gën a gëm mu daal di dem daagagul Serigne Saliou Mbacké na yàlla boo fel ko di gën ci moo te teeru ko jëmam si ñun matal na ko delu na moom di Xaadimu Rasuul Cheikh Saliou Mbacké جزاه ربنا الكريم على خليفة الخديم سالنا ابن الخديم قد كان يكمل العمل Serigne Saliou Mbacké جزاه ربنا الكريم على خليفة الخديم سالنا ابن الخديم قد كان يكمل العمل نغي تيجي ñàkk na noo waaye mag ñi kasaaka ñàkk na noo fu ñuy jëleeti waaja daan fo bi gone ki taw tamal adduna yaa ka mën a war xamoo lu baax xamoo waloor lu bi taxaw danga toor waaye say melokaan amul solo Serigne Saliou Mbacké demam gi daal daa di si ñun Serigne Saliou Mbacké ma wax li tax mu di si ñun daloo ba boo mu desi ñun Serigne Saliou ñoom ngelaw ba amalal miskin yi tey ji ñëpp a ko jooy girim yi ak faqiir yi yooy gone yàgg mag ñaa ngi jooyo ku leen di woo dina xamatul Serigne Saliou Mbacké na yàlla boor fayal na ko di gën ci moom te teeru ko jëmam ci ñun matal na ko dellu na moom di Xaadimu Rasuul ku deeti roy roylu Serigne bu mag ba Serigne Massamba ku deeti roy roylu Serigne bu mag ba Serigne Massamba di tomb tombam yaa ginnaaw Massamba na soppay maami Serigne Xaadim Mbacké ku deeti roy roylu Serigne bu mag ba di tomb tombam yaa ginnaaw Massamba ku deeti roy roylu Serigne bu mag ba Serigne Massamba Mbacké di tomb tombam yaa ginnaaw Massamba Serigne Massamba Mbacké maami Serigne Khadim Mbacké maami Soxna May Mbacké ku deeti roy roylu Serigne bu mag ba di tomb tombam yaa ginnaaw Massamba te ji la waay ñàkk ko Serigne Massamba doy na jaaxle am ngërëmam mi xaplu doy na baaxle Serigne Massamba Mbacké Serigne Massamba Mbacké te ji la waay ñàkk ko doy na jaaxle am ngërëmam mi xaplu doy na baaxle Cheikh Mouhamadoul Fadil kii mooy falfaleete ku ko neex mu fal la kii mooy saayibul xumaar fadul naasimun faarisun fadilhum Serigne Fallou Mbacké mbusoobe la kii mooy njiitu mooy wasila la dana xewali baawa te doodu jaxabadam ku sopp Serigne Fallou ku sopp Serigne Fallou xewal waralal dadula baydinila manada Cheikh Fallou bi abadil xayri ila manada tane xamanu la Serigne Fallou wax borom nguur gi gaw ko def ni yaay ki ji boog sa borom waalu di waar ya seen booloo ya xamanu la Serigne Fallou Mbacké gargaar ni nii teer ku ne batat de yaay xale yëpp
ku dugg si gaalu sëriñ bi ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Baay Alaaji Baara Falilu ak galela guddeeg ba dëgg yu sant Alaaji Falilu mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.